très jeune mais beaucoup de talent. oui maa ngi déglu communication parce que nag xale la mais macha allah xam nga wax moom. dafa yombul. te boo àddoo ñëpp déglu la. loolu mbiru suñu borom la. ma nuyu la bàyyi la nga nuyu gars yi. jërëjëf père a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. tey nag moom vraiment dama am kontaan ci plateau bi quoi. wax dëgg bu ma fekkee yow nga nekk sama papa ak sama papa Ndiouga bu baax a baax kii moom suñu grand la kii moom maa ko bëggal sama bopp. guy gi waaw moom daa wax rek. mais yàlla xam ne man maa ko bëggal sama bopp. ndeysaan wallaahi mu nekk grand bu baax tamit ñu ngi gis liggéeyam bi bu baax a baax a baax. Thiaw moom sama xarit la. Thiaw waaw maa moom du ñu réeroo ci dara. waaw maa ngi am kontaan bu baax a baax a baax tey ci invitation bi fii quoi. jërëjëf man nag xam nga jinne yee ma koy déy kaamil baa ngi ca néeg ba saay bu ma maree rek damay dëngal xool waaw gis nga ndeysaan tey boo gisee plateau bi nii nga xam ne yii dafa raar les tiktokers nga xam ne tey ñu ngi ci làmb ñu ngi ci faits divers yi nekk un peu partout ci situation réew mi tey dama toog rek ci suba ba si yàgg rek ginne yi ne ma foog nga dajale leen waaw donc loolu la quoi mais man li ma jaaxal yéen ñaar ñii surtout yow guy gi ak pas MK mais ak Thiaw jaar ngeen ci làmb mais ngeen teel a bàyyi làmb jaw rek duggaat ci showbiz bi dugg ci wàllu nekk léegi ay tiktokeur ay liveur ay youtubeur mais lan moo tax ngeen teel a daw làmb ji. waaw non. moom daa yow ñaata combat nga am. man def naa 6 combats. ñaata victoire. 4 victoire. 2 défaites. Bayla moo ma daan ak non ma ko waa non Boy Jules moo ma daan. ak Mbaye Gueye Faye. Bayla par avertissement. nga daan kan ak kan. ma daan Jin bu Yoff daan Baye Mandione 2 daan Mansour Diop kii moo ko tëggoon Aziz Ndiaye mi moo ko tëggoon daan alliance bu Thiadiaye. lu tax nga daw làmb ji. waaw parce que xam nga làmb dafa doon loo xam ne nii sport bu xaw a difficile la surtout nii mu demee nii léegi parce que ñun bu njëkkoon tey da nga daan jékki-jékki Matar Ndiaye woo ma allo am nga combat kay jël si avance nga dem. boo demee fan sa club bi waxtaan nit ñi dajale yow entraînement rek ngay def ñii nekk ci wàllu social nga nekk sa bopp mais làmb dafa dem ba nga gis ni par exemple ñi la daan jàppale amuñu ko mais jamono moo neexul te tey boo jëlee làmb donc def ko sport day xaw a metti te làmb dafa fiir parce que làmb tey boo bëggee matinalu boo jógee matinal war a tëdd nelaw 10 heures nga dem salle boo jógee salle war a tëdd nelaw ngoon nga dem équipe ba contact ci ndaw loo xam ni tey loo am yaa ko may sa bopp loo ñaqit yaa ko may sa bopp day xaw a doy waar tey ñi la daan jàppale boo ci amee combat ku la daan may 500000 léegi boo amee combat mooy ñëw naan la booy kër ga yu demee noonu parce que le fait que yaa ngi ci làmb ji rek jàpp nañ ni yorul lu dul jeex léegi nag boo toogee nga calculer nga ni man lii wax dëgg yàlla moo ci nekkee ba tey mosuma ciy jënd téléphone lépp lu ma am day delluwaat ci làmb ji sëriñ nga dugg ci fu ne nga dem fa te aussi nga nekk ndaw âge bi di dem ma ne xaaral naa jéem a xool yoon boo xam ne su ma ci jaaree peut-être yàlla dina ma xaw a dimbali ba ma mën a gagner sama avenir mais bàyyiwuñ làmb ñu ngi ci dañuy neexal et tout ça waaw lii moo taxoon ma xaw a reculer tuuti daal. ok yow Boy Thiaw ñaata combat. man 5 combats. 5 ñaata victoire. 4 victoire benn match nul. mais mosoo am défaite. non mais da ngaa teel a daw lu tax nga daw. non dañu seexi bawal yi moom ku ne dégg na leen. seexi bawal yi ku ne sa doom bi Sarpan bu Parcelles sa doom la. moom laa amoon kanjee ko tëggoon combat 7e combat jëlal sa micro waaw. 7e combat. ku ko tëggoon kanji après man ma def soog ci laa defe woon soog am opération après ñu tere woon ma quoi ay opération moo taxoon ma kii mais moo doonoon sama 6e combat. waaw combat Franc ak Serigne Ndiaye bëri naa ci combat Valdo Franc la kanji yow kon yàggoo bàyyi yàgguma bàyyi saa xombal laa mujj a bëreel moom laa mujj a dóor mu daanu saa xombal bu benn barak léegi ngeen dugg nag nekk ay tiktokeur dugg ci métier bi MK yow qu'est-ce qui vous a poussé à ton âge nga choisir métier bi. non xam nga man moom yàlla dafa dogal bàyyaale moom dafa am sama benn kilifa bu ma booleeg moom muy Wës Jàmbaar. waaw boole ma ak bàyyi quoi fekk ma doon def TikTok di jàppale mbëru Bawol yi ak mbëru Wës mooy bi daw. non Wës waaw Wës Jàmbaar moo booleeg bàyyaale léegi nag man yàlla dogal ma sopp man nag ma bëggal bàyyi sama bopp après ma ñëw di ko jàppale ci liggéey bi quoi. waaw ma xam ne mën naa ko jàppale aussi tamit ma ñëw di ko jàppale. waaw. mais métier bi tey yéen noo leen ko gisee parce que TikTok bi léegi internet bi ñëpp xam nañ ne dafa xew parce que les années passées làmb boobu peut-être internet bi demeewul nii nit ñi ñu ngi woon ci télévision yi. tey làmb mu ngi ci internet bi mais gis nañ ne tey ngeen nekk ay liveur xam nga nekk ay tiktokeur vraiment ji nan ngeen gisee métier bi.
yéen ñëpp yéen a moom question bi ah. métier bi de man bokk man ni ma ko jëlee pour jàppale mbëri bawal yi dama gis depuis bi ñu nekkee ci làmb ba léegi bawal yi dañuy toog di kaas amuñu ku leen kaasal ci làmb te ku ne xam na làmb na muy doxee ci yenn kii yi yenn saa yi boo ci amul bàjjan wala amoo ku la waxal. wala amoo ku jegeñ promoteur yi di wax ak ñoom rek. day sa làmb day daldi sooxe boo amee combat balaa ngaa amal mooy loolu. ma dugg ci man itam gis mbëri bawal xam ne ku ci am combat am na ay avenir yoo xamante ne nii ku ci am ay combat bu seeni combat tegalee rek dinañ mën a am li ñu bëgg ci làmb ma dugg commencé di wax di leen jàppale mais comme si pour ma am ci dara nii yooyu moom xanaa da ngay def rek te yàlla tax mbër yi kay au contraire ñoom ñoo ciy am dara ñoo ciy gagné tur ak yooyu yow li nga ciy def mooy défendre sa couleur défendre sa bopp loolu rek moom lañ ci am. yéen a ngi ciy fayeeku ak yeneen non man moom fayeeku ma ci. TikTok bi n'est-ce pas mu ngi fay. xanaa nit ñu baax. non guy gi loolu non guy gi moom guy gi parce que guy gi xam nga guy gi xam nga yow ci làmb nga yem. waaw guy gi di défendre les avocats les lutteurs de Bawol. mais guy gi daa yematul ci làmb daa jéggi sax làmb. léegi gis naa ko ci ay Mame Ndiaye Savon d'abord bëgg naa moo xam relation mu ngi Mame Ndiaye Savon mais fi mu toll nii yow yaa ngi ci sauce yëpp. ci fait divers yeeg yëpp. léegi en réalité est-ce que yaa ngi gagné dara. waaw ñu ngi sant yàlla gagné bi njëkk mooy ñu ngi ci am suñu borom parce que man dafa am lu ma gëm mooy micro wala ma koo téye lu may commencé émission wala may wax damay ñaan li may wax première chose bu neexul suñu borom yàlla bu mu yegg lépp lu ma ciy wax première chose dama ci njëkk a xool sama diggante ak sama borom ba pare doog cee xool lu neex nit ñi TikTok fayuñu mais yàlla mu ngi ñuy suturaal ñu ngi am nit ñi bu nekkee YouTube bàyyi xam na. YouTube mu ngi fay. bàyyi xam na YouTube moom. fayu la fay boobu bàyyi toog fi yaa fi toog. fayu la fay boobu MK xam na fayu la fay boobu mais di nga ci am looy suturloo. donc man sama gëm-gëm lenn la mooy dama nekk. léegi donc moo la par mois presque ci gagne combien dina doon loo xam ne nii da lay leer ne boo nekkoon ci entreprise di liggéey yaa ngi ko fay am. non man awma salaire man weer bu deewee ñoom Ibrahima Petit ma leen nuyu Mbène Idi ñooy jékki-jékki rek ni ma am li yaa ko moom mais man awma salaire. parce que non YouTube bi laa wax. awma salaire man xamul ma fay ko par weer man damay jékki-jékki rek ñu ni ma am li yaa ko gérer leneen ak leneen mais métier la moo xam ne tey à chaque fois li ma ci dugal parce que maa ngi ci showbiz ba tey yàlla mu ngi ñuy suturaal tey événement bu mën a am Sénégal bu ñu bokkul ci les 3 premières ci people du ñu génn ci les 3 premières mais dama jékki-jékki ma gis ni Sénégal tey toll nañ foo xam ne y a des choses yoo xam ne moo gën a nekk priorité fii may wax ak yow am na koo xam ni tabaski boole ko ci programme am parce que yorul sax lu mu reeree am na ci koo xam ni bu añee du ndékki am na ci koo xam ni ci mbedd mi lay fanaan am na ci koo xam ni bu xëyee du lekk am na ci koo xam ni dañ ko violé am na ci koo xam ni dañ ko forcé am na ci koo xam ni ñu ngi koy teg injustice am na ci koo xamante ni àddunaam yépp dafa yàqu ndax ay jafe-jafe léegi ma ni pourquoi pas tey temps bi may def di ko def ci ñeneen ak ñeneen mënumaa gëmm rek ma liggéeyal yàlla mooy dugg ci société bi xool ñi am ay jafe-jafe démb heure bi maa ngi meewaan ci benn xale bu góor bu ñu fa rey mu metti loolu gis nga dama soj donc ma ni lii boo ci amul alal di nga ci am yàlla te yàlla boo ko amee rek ñàkkoo dara looloo tax ñu nekk ci TikTok bi ku ci am soxla wooñu ñu dem fekk si la duñ la fayeeku dërëm pas sax boo ñu ko naree jox mooy la non ma ci ànd ak équipe boo xam ni mooy waa People 221 ñuy liggéey bu am solo aussi li moo ñu bàyyi ci métier bi ñu ciy liggéey amaguñ ci alal mais am nañ ci yàlla. yéen a ngi ciy am yàlla ak nit ñi. merci. MK moom je crois que comme Albourakh la nekk il est salarié. waaw moom mu ngi mos moom. yow yaa ngi mos. waaw maa ngi sant yàlla bu baax nag. non Albourakh daf lay fay salaire am parce que gis nañ Albourakh lépp lu muy def rek. waaw yow du matin au soir yaa ngi ànd ak Albourakh di fësal liggéeyam. xam nga man Baye li mu may defal jafetuma ko salaire. parce que Baye moom wax dëgg na yàlla depuis ñu nekk ba léegi lu ma soxla daf ma koy defal. lu ma soxla rek daf ma koy defal. mënuma jàpp ne sax Baye léegi man ak moom salaire dafa dox suñu diggante. parce que bañu lu ma dara chaque jour suba ngoon gu dégg ba maa ngi ci wetam. daa dem sax ba ne ma yow man dama laa yàq quoi parce que da nga doon xëy dem liggéey mais léegi saa boo xëyee ci man ngay nekk parce que moom dafa ma amal njëriñ ba nga xam ni wallahi la azim sama ànd ak moom rëccu ma ko benn yoon. waaw sama ànd ak Baye rëccu ma ko benn yoon moo tax man Baye jàpp ma ni sax comme sama diggante ak Baye salaire da cee am. parce que bañu lu ma dara wallahi lu ma ko wax soo bëggoon jot mu ngi ci. kon donc yow da nga arrêté sa activité yëpp. non enquête bien sûr damay xëy dem liggéey maa ngi Colobane. tu fais quoi. waaw damay jaay ay téléphone ay portées ak yooyu quoi. ok waaw mais su ma amee jot damay daw ñëw ci Baye. waaw mais loolu yàqul dara sa liggéey. ci non parce que man kii xam na man sama bopp laay jaayal jaalu ma kenn. mais xam nga loolu ñu bari xamuñu ko. waaw parce que ñu bari dañ yaakaar ne il faut nga leeral ko ñu bari dañ yaakaar ne xale bi day xëy rek nekk ci Albourakh
du matin au soir te or que moom mu ngi ci liggéeyam. non bien sûr yàlla xam na ko kii xam na bu baax fu mu nekk. mais xam nga dafa am yoo xam ne jaru sax di wax. non loolu leeral ko. waaw te gars yi dagg leen loolu sànni ko ci internet bi bu ko defee ñëpp xam ne MK. loolu ñu xam ko. waaw ñu xam ne MK dafa ne ci liggéeyam mu ngi biir Colobane. waaw bien sûr protège yàlla xam na ko di jaay portable ak bépp ring light ak lépp lu ci soxla boo ko waxee moom mu kii man magu mbay guy moo ma yar. Cheikh mbay guy moo ma yar Colobane. Cheikh waaw moom waaw ñoom seen place laa nekk quoi. fa laay xëy fa laay defee lépp. ndeysaan waaw mais sama diggante ak Baye moom yaakaaruma ci man est-ce que du ma bàyyi marché bi sax per. marché bi. waaw est-ce que du ma ko bàyyi. oui Albourakh bàyyi dax marché bi de. en tout cas Baye moom c'est un gars très gentil Baye très moom moo bien. tax marché bi yàlla xam na ko. waaw loolu moom ñun ñii nga xam ne ñoo la mag xam nañu si dara. waaw mais kon sa digganteeg Mame Ndiaye. waaw Mame Ndiaye Savon. parce que yow ñoo lay woo depuis démb yaa ngi mbeewaan tey ma xëy di la oo nga nekkaat kër Mame Ndiaye. waaw Mame Ndiaye Savon ma koy nuyu bu baax a baax yaay sëñ Fallou di nuyu ñami liggéeyandool ñëpp Mame Ndiaye sama moitié la sama deret la liggéey moo ñu boole mais dañu dem ba seq loo xam ne yow guy gi da ngaa bëgg Mame Ndiaye de. maa nekkul sa lënkoo ci pet. maam sama bëgg ci moom tey su ma la ko doon misaal boo tegoon caabi àjjana am naa jabar am doom mu nekk benn ma jox ko Mame Ndiaye man ma resté toog. parce que nit koo xam ne noo koy def nam la defa tax te maam daf ma fekk fu kenn nekkul mu def fa dara maam yëkkati na ma maam à chaque fois ku ne xam na ni contenu dafa jafe ci ñi liggéey YouTube man des fois damay jékki-jékki daaw maam contenu ma jékki-jékki dem place am ma fekk ko sax muy nelaw mais su gisee ma ñëw rek automatiquement day jug def ay affaire guy gi taalal téléphone bi parce que xam na ni ci loolu laay liggéey su téléphone bi tàkkul vidéo yi demul du ñu mën a am lu ñu dépensons mu nekk koo xamante nii daf ma boole ci boppam maam amul lu muy def ci àdduna te duñ ko partagé man ak moom man it amul lu may def ci àdduna ba ci bi may ñëw fii du ma ko partagé man ak moom lépp lu may def ci àdduna dama koy partagé mu yëkkati ma ba ñëpp bëgg ma donc kooku sama diggante man ak moom su ma ci doon wax fii ba suba lenn rek laay ñaan mooy yàlla sunu borom lafal ko cat ba man mbébét bi ma am ci parce que moo ma ëpp influence moo ma gën a siiw fi mu dem mu fa moo ma njëkk a dugal avion moo tax maanaam maam su mënuma ko apporter dara mais dañuy àndee yàlla ak yonent bi ak sëriñ Fallu mu nekk ku baax nekk jàmbaar lépp lu muy def amul lu muy def te du ni xaaral ma woo guy gi ñuy waxtaanu biir néeg donc nag Mame Ndiaye su ma doon wax fii ba suba lenn rek laay ñaan mooy yàlla lafal ma cat ba yéene bi ma am ci moom ma mottali ko mais en tout cas nit ku baax la ma ci gërëm fu aussi jàpp na ci moom à chaque fois dañuy diisoo man ak moom loo xam ne maam du ko yëg des fois ma jékki-jékki 3 heures du matin ñu waxtaan xool qu'est-ce qu'on va faire nu ñuy def benn intérêt rek la ñu am ak benn objectif mooy luy rafetal deru Mame Ndiaye lu koy booleeg nit ñi lu koy booleeg liggéeyam luy gën a rafetal liggéeyam ci loolu la ñu nekk waaye mënumaa wax Mame Ndiaye te du ma gërëm ñi nekk ci TikTok bi sama jigéen ñi mooy jaaykatu diw yeeg jaaykatu dàll yeeg borom place yëpp daal nekk ay femme brave ay liggéeykat ay jàmbaar ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax jërëjëf Mame Ndiaye aussi man neex na ma parce que maam fii këram la de mbaa xam nga ni ma xam digganteem ak Aziz a koy sponsorisé de ma xam digganteem ataaya Zador xam naa digganteem ak Aziz xam digganteem ak Baye dëgg la mais man jigéen bu ma neex la xam nga doon jigéen du tere am jom dëgg la parce que dafa départ ci 0 franc wallaahi en tant que jigéen reyante vraiment ba agsi fi mu agsi te boo ko xoolee xam ne kii nit ku dënn bu yaatu la amee parce que lépp lu nekk ci biir xol rek day feeñ ci xar-xaru kanam te vraiment neexul ba neexul mais jàmbaar la yàlla na ko yàlla la fal cat man je l'adore beaucoup parce que dama bëgg man kuy ñafe fekk fu dara newul ngay fighting di cooki ba foofu nga def fa dara loolu aussi ci góor lañ koy gën a ràññee mais bu ko jigéen defee rek jàmbaar la ñu ko tey nga xool xale yi ak internet bi ni mu xewee ñoom ñëpp ñu nekk parce que ay tiktokeur ñu ngi woon tribunal tey ci affaire kii bi nu mu tuddati lii saatin bi tey ci foofu d'abord ñu ko avant ngay ñëw foofu nu mu demee foo ma profité foofu di nuyu waale waa Bawol yëpp mais gars yi nag dañu xam ne dañuy ñëw nag ci làmb nag waaw parce que tamit ay daanaan rek fi toog dinañ ñëw waaw tey ñi ngi woon ci affaire lii saatin bi sunu booy yooyu ñu jàpp muy Canaar Diouf ak Samba Dione ak Ahmed Lacros mbër ñu jàppoon leen ci coowal Modiat lool tey jii lañ leen war taxaw nañu démb tey jii le juge bi war na leen a bàyyi délibéré waaw mais dafa am ay quelques tuuti yi ci des suba la ñu joxaat rendez-vous di waxaat kilifaay Bawol yëpp ak képp koo xamante ni jote nga ci booy dañoo war a julee seen kër di soñaat waa Bawol di leen wax ñu jàppale xale yi ndax
mën naa ne affaire yi ñoom ñëpp victime lañu ci ndax dossier yi dara nekku ci nañu ko kiyee ñi ñaan yàlla ñi nga xamante ne ñi ñoo yor suñu justice ndax Bassirou Diomaye ak Sonko ñoo wax jubal jubanti justice pour Lissa Tine ñun loolu la waa Bawol Réfane Touba Toul ñëpp ci loolu la ñuy réclamer loolu la ñuy ñaan ba tax ñu jàpp ci sunuy doomi Réfane Canaar Diouf nga xam ne sama xaritu benn bakkan la moo yor Réfane TV saa yi def émission ñooy ànd ci émission yu baree bari di ci nuyuwaale Serigne Bassirou Diouf alkiram ndax jàmbaar la léegi si tey daal looloo tax ñu arrêté mais suba daal am nañu yaakaar ne dinañ leen bàyyi. incha allah waaw na ñëpp ñaan ci loolu. ndax Lissa dafa doon loo xam ne aussi sama dossier la parce que dafa intéressé Sénégalais yëpp. man depuis boobu ba tey fu ñu ci dugg maa ngi ci wuli xam na papa Lissa xam na lépp luñ ci dugg maa ngi ci en tout cas ñu ngi ñaan Lissa Tine vraiment Sénégal yëpp sonn nañ ci vraiment ñu ngi ñaan justice pour Lissa Tine yàlla nit ko ñu xam réellement Lissa Tine fan la nekk ak ci lan la nekk parce que dossier la boo xam ni mook dossier Fallou Fall yem dafa intéressé Sénégalais yëpp donc mënul woon ñàkk ma wax ci maa ngi lay encouragé bu baax a baax aussi. dama bëgg. xam tax ma bëgg booy bi dafa nekk ci milieu bu garaaw muy Colobane ba ma fa fréquenté ñetti mbaar la foo toll seen nit mais léegi dafa saturé mën naa fa jaar bu gën sax ñu bari duñ ma xam ko bu baax Baye Ndiaye mii yenn naa fa mu ba tàyyi ba jant suñu tàggu mu dem ñibbi. boo nekk ci milieu bu mel noonu yàlla téyel la boppam suturaal la ba nga mën a génn di wax mag ñi di la seetaan say morom di la seetaan ñu naaw la kooku ak cant yàlla la dama ci bëgg man ni nga mel ni dama daf ma neex man dama bëgg nit ku bëgg boppam xam mooy kan c'est très important ci doomu aadama soo amulee loolu rek torox nga àdduna torox nga àllaaxira bokkutoo ci milieu bi même coow mi la même chose boo ko xoolee xam ne làmb sànniwu ko parce que mënoon na bàyyi làmb pare mel na leen parce que làmb am na ñoo xam ne daf leen fulkaande daf leen a bagee bokkutuñ ci làmb ji bokkutuñ ci askan wi am na parce que ci milieu bi lañ nekk kon loolu ak cant yàlla kii aussi bëre 4 combats ou 5 4 victoires benn match nul mënoon na man làmb am naa ci doole amatuma dara mais agresseur laay doon bandi yàlla suturaal ko teg ko ci piste boo xam ne ku ko gis naw ko loolu ak cant yàlla man dama si bëgg ñeen ñii dama kontaan ci yéen man dama bëgg ndaw lu bëgg boppam xam mooy kan gis nga noonu nit ki mooy njëkk a nekk noonam. nit ki mooy njëkk a nekk noonam pare doog am noonu ci biti soo defee lu ñu la noonu rek ñu noonoo la mais bu la defee boo defee lu ñu la soppee rek ñu sopp la man bëgg naa ci seen jotaay bi kontaan na ci loolu raay. jërëjëf Ndiouga kàddu yi rafet na boo xoolee tamit xam nga TikTok bi dafa xew te nag ñoom bokk nañ ci xale yi nga xamante ne nii ñu ëpp influence en ce moment ci wàllu TikTok bi vraiment ñu ngi ciy def liggéey bu mu ci ayib mais MK dafa mel ni c'est officiel CNG mujj na confirmer. waaw médical Reug Reug waaw. donc Reug Reug ne peut pas lutter le 29. parce que CNG nangu na ne il est malade. waaw loolu xam nga loolu comme man bokk man dama ko koy nangul rek di ko ñaanal yàlla xam nga mu tan bu baax mu am wér ba mën a waajaat ñëw yeggali contrat am mook makan parce que tamit vraiment nag yow promoteur bi maa ngi koy masaw bu baax a baax parce que dafa métti quoi. xam nga di wàcca làmb muy yàqu ngay waajaat muy yàqu loolu dafa métti quoi. vraiment yàlla xam na ko maa ngi koy masaw bu baax a baax mais Reug Reug aussi tamit ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm bu baax a baax ba mu tane mu mën a ñëw waajaat yeggali journée am. Guy gi